bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi laaj te wax ne seen dëkk dañuy gas ab teen mu génnee azaka ndax mën naa jël azaka ji dépassé ko ca ngasum teen ba wala déet. tontu li mooy azaka alali yàlla la, xaq yàlla la joo xam ne borom bi moo waxal boppam fan lañ koy def, te ñi mu tudd ne nañ leen jox azaka def ko ci teen bokku ci. kon bu bëggee aw yiw na jël ca alali boppam lu bokkul ak azaka ja def ko ca ngasam teen ba, yiw bare nga ca. waaye azaka ji moom na ko delloo fii borom bi subhanahu wa taala wax ne fi la ñuy def azaka, muy juróom-ñett ñoo xam ne ka ca njëkk mooy fuqaraaw yi ak masaakin yi ba juróom-ñett yi jeex. wallahu aalam.